nekk Sénégal pour que léegi ñu waxtaan d'abord pour xam ñun ñooy ñan mais aussi waxtaan aussi pour gëstu li nga xam ne moom lañ fi jot a des ak li nga xam ne moom lañ yaakaar ne moom moo des pour jàppale Sénégal ci mu développé wu. ci biir yooyu nag yàlla àtte woon na ba ñu def 14 régions yi ci 14 régions yooyu effectivement waxtaan bi daanaka benn la rek muy waxtaanu nan la ñu mën a def ba financer développement Sénégal muy waxtaanu wàllu gàncax bi wàllu environnement bi mais aussi muy waxtaan ci ana nan lañ mën a def fii Sénégal ba ressources yi nga xam ne moom la ñu jëlee ci pétrole bi ak gaz bi ñu mën ko utiliser ci ngëneelu Sénégal. boole ci aussi waxtaan bi dem na ba ci politique sectorielle yi maanaam ci wàllu éducation wàllu santé surtout ci wàllu éducation nga xam ne mouvement syndical bi mu ngi en ébullition donc loolu nekk na loo xam ne waxtaanee nañ ko fi mu nekk nii nag dañ namm bu ñu jógee ci atelier de lancement bi daal di dem ci ay concertation ci région yi yëpp groupe thématique yi aussi liggéey ci seen rapport bu ko defee léegi dans un mois di dellu siwaat léegi convoqué 500 personnes léegi dem ci assises yi à proprement parler maanaam plénière bi ci boppam.